tamit dañuy dugg fi nga xamante ne sax moo di wàllum politique politique nag jamono yi nga xamante ne fi la ñu toll coow li bëri na diggante opposition ak pouvoir bi waaye laata ñuy dugg sax ci li nga xamante ne moo di pouvoir bi dañuy dugg rek ci kaawu Sonko naka nga ko gisee fan yi nga xamante ne daanaka ay mbiram daal ab tiitaange rek moo ci am. waa xam nga Ousmane Sonko moom li muy def man ànduma ci ndax boo dee jullit ngay wax ashhadu an la ilaha illallah saa yooy julli comme ni ko arab di waxee salaatu subhi zuhri asri maghrib isha mu julli suba tisbaar takkusaan timis gee saa su ne ngay taxaw di wax allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ila axirihi ngay tiim kaamil di ko jàng waroo def grève de la faim ab xaru la bu ca deewee xam na fa mu jëm d'accorduma ko gis nga nit ki da ngay gëm yàlla maa ngi nii ne Macky Sall day nekk président jàkkaarloog moom te ba tey woowuma ca pale ba taxul grève ma de la faim yàlla moo naan kii mooy doon président su paree kee ma coy topp ñaar lay tànn ki fi nekk ak keneen ki ko war a utu yaa ngi dégg bu yàlla ne moom day doon président ala kulli xaalin mu xaroog mu ñàkk xaru waaye léegi bu gën a defee bu dee nan lay nekk ci président man je suis pas d'accord te toujours dama ko doon wax naan Ousmane Sonko dalal am na benn jour boo xam ne damaa yeewu rek def direct faute ba pare daal def direct ne Ousmane Sonko mon frère defal ndànk parce que gis naa la ñu dugal la ci oto bi defal ndànk barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci ëllëg sa bi ma yeewoo taal internet bi ma gis waa bi jàpp Ousmane Sonko dugal ko ci oto bi damaa tiit te avertir naa ko toujours dama ko naan dalal gis nga ni man duma condamné Ousmane Sonko dinaa condamné benn waaye bu dee fukk la juróom-ñeent yi maa ngi ko teg ñi nga xam ne ñoo ko jege nit ki bu bëggee doon président nga ne sa xarit la bés bu doonee président yow yaa ngi koy jàppale pour mu nekk président boo xamee ne mi ngi jëm ci danger wàññi ko ne ko ñëwal mbir mi du mbirum sëriñ mbir mi mbirum yàlla la nit ki booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom te yàlla rek tax li nga bëggal sa bopp nga waaye jay nañ koo jay xoolal maître Clédor li kilifa gu toll noonu ni mu sonnee ci Ousmane Sonko xoolal maître Bamba Cissé xale la moom sax attan na ko mais Clédor mag la dafa am loo xam ne yow boo demee ba di ko teg ay nit rek maanaam dafa metti no Ousmane Sonko bàyyi grève de la faim bi muy def di nuyu au passage Cheikh Bara Ndiaye keroog ba ma ko gisee ci Tiwaawoon maa ngi koy ziyaare ngi jëmmi Serigne Touba mi ñu bokk di ko ziyaare ngi jëmmi Seydi Mouhamed Moustapha Sy ndax dafa bëgg Serigne Moustapha Sy ma gën a bëgg Cheikh Bara kooku c'est mon fils macha allah keroog bi ma ko gisee dama ko ne bàyyil grève de la faim loolu man ànduma ci lépp luy xaru man ànduma ci kon Ousmane Sonko maanaam bu waree doon président dina doon président beneen bi may waxaat di ko waat ci billahi wallahi wa taala benn man Selbé maa mën a defal Ousmane Sonko sarax mu génn ci kaso bi man kese sarax bee ñëw ba fii mu taxaw fi nga def sarax mu génn fa mu nekk jubali boor bi yéeg ci kaw pont ñëpp di ko gis billahi allazi la ilaha illa huwa du grève de faim moo koy génne gis nga bu doon xëm ba ñu koy sotti ndox duñ ko génne xam nañu moom ni mel xam nañ jeunesse bi xale yu góor yëpp Ousmane Sonko lañ bëgg ba ci koo xam ne sax daf maa bett musta wax waxi politique dafa am ku doon dem ci moom bi mu ko gisee mu dem feneen da koo bàyyi ndax bëgg gu mu bëgg Ousmane Sonko jeunesse bi ñoo bëgg Ousmane Sonko te xam nañ ne bu ñu génnee Ousmane Sonko léegi di leen coûter cher. waaw maman nga gis ne boo defee ay sarax rek Ousmane Sonko foofee mu nekk mën na faa génn. incha allah waaye loolee est-ce que yaa ngi ci def ay jéego. non mënuma def jéego xam nga li ma mën wax patriote di dégg ndax damaa xamul benn patriote xawma ko te awma droit woo kenn naa leen kaay leen li ma mën àdduna bi xam nañ ma nasaraan si sax dañ may boole ak ñoom ñoo xam ne dégguñu olof ma di leen seetal di leen defal sarax ñuy gis maanaam tey jii man mënumaa woo patriote ndax xawma ci kenn awma ci numéro kenn. waaw képp daal ku bëgg Ousmane Sonko génn ci kattanu yàlla ak ku mënti doon bokk ci patriote yi ci àdduna bi yëpp bàyyiwuma kenn sama numéro 77 la 744 39 18
77 737 67 46 incha allahu rabbi dinañ ko def ci suufi écran bi, yéen di ngeen ko gis. bu ko defee bu ngeen ma woowee ñu defal ko, ndax li ma ko war li ma gis du dañ. yàlla moo may woon tëdduma laaj yàlla affaire Ousmane Sonko luñ ko war a defal ba mu génn, ndax dafay daloon Karim Wade ñu dugal ko ci kaso bi. ma tëdd ba guddi yàlla won ma saraxam, ma am benn maire bu baax bu nekk Yëmbal. bi ma ko waxee parce que kooku PDS la bokkoon, yaa ngi dégg, bi ma ko waxee moom moo dindi xaalisam jox ma defal Karim Wade sarax. billahi wallahi watallahi mu génn. loolu rek mooy solution. waaye grève de la faim Ousmane Sonko ngir yàlla mon frère. woo naa jox nañ ma numéro jabaru Ousmane Sonko awa bi, woo naa ko, envoyé naa ko SMS mais réagirul. te man du ma dem kër si cité kër góor gi taxaw di fëgg buntu kër jàmbur, man du ma ko def. déet man ci ndigal rek laay dox. tey bu ma yàlla ne demal seetu Ousmane Sonko ala kulli xaalin damay dem, man ci ndigal laay def. gis nga wax ji day am benn période boo xam ne damay wax, waaye mën nga toog benn période boo xam ne yow doo ma dégg. suñ ma waxloo ma wax, suñ ma waxloowul du ma wax, ci loolu laay dox. waaw li may soppi may changé, yenn saa nga ñëw fekk ma màgget ba sëgg, yenn saa nga ñëw fekk ma xaw a taaro tuuti. du ci man, waaw du ci man, yàlla la moo def loolu, ma judduwaale ko. su ma amoon ndigal ba tey dem naa seeti ko, waaye amaguma ndigalu dem seeti Ousmane Sonko. bi ma amee ndigalu dem seeti Karim Wade def naa ko. waaw loolu la rek. ñu bëggoon a xam fi mu nekk nii wér gi yaramam dafa daal di jéggi dayoo, gis nga ne ndax dina ci génn. moo grève de faim, su bàyyee grève de faim bi rek dem. tant que arrêté wul grève de faim bi, man mënumaa dimbale koo xam ne kii na day def grève de faim. bu bëggee doon président te dëgg la ci moom, te bëgg naa doon njiiti réew mi, faj suñuy rongoñ, fompal ñu suñuy rongoñ, suñu doom yi dee ci géej gi mu dindi ko. maanaam dund bi fi mu ne nii benn kilo jën 1,700 wala 1,700 soo bëggee coof wala sëdd bu baax wala beurre benn kilo 8,000 nga war cee jënd ñaata kilo. benn yaboy 300 te doo ko gisati. chinois yi nangu nañ lépp. benn carotte bu demee bay jar 1,000. supame benn xaru supame 250. géej kilo 10,000. mbuusum këriñ buñ la ko jaay 25 bu la neexee nga lok fii boo ci logee ñaari yoon mu jeex. waaye ñun fu ñu jëm. tali de moom am nañ ko moom tali. président nag liggéey na. waaye dafa fàtte jeunesse bi. booy xaar ku am këyit, ku am licence wala ku am bac, am nañ ci ñu bari ñoo xam ne seen waajur amuñu woon possibilité pour dugal leen ba ñu ami bac. seen doom xaw a màgg ba dem def maçon di leen indil di leen jox dépasse. gis naa ko benn xale njaago boo xam ne yaayam jàng na ba nekk université waaye papaam feebar, yaayam ñàkk, ñuy toog duñu am luñ lekk, moo tax mu dagg jàngam. jóge université ñu wax mu ne dootu xëy dem di def maçon, ñu koy fay journée 1,500. alhamdulilah. kon maanaam nañu président dimbale, nañu dimbale la jeunesse bii dem ci gaal yi. nañ leen bu ñu leen utalee fii liggéey. te àll bii la ñuy jënd gi soble ñëpp maa leen gën a bëgg a doon président de la république. tey jii bu ma ko yàlla defoon wala ma jege ku koy doon, àll bii mën nañ cee béy suñuy soble. am nañu àll boo xam ne am na ndox, mën nañ cee béy suñuy ceeb. tamaate mën nañ koo béy, supame mën nañ kaa béy. lépp duñu dem jëggaani benn dëkk. ceeb bi dañ koy importer, diw gi dañ koy importer, te ñun ñu am suñu gerte, am suñuy tool, suñuy maam doon bay. bu ñu sonnee rek ñoo sonal suñu bopp. am nañu géej, bu ñu sonnee ñoo sonal suñu bopp. waaye li ci war la ñu deful. defuñu ko kay, moo tax suñu doom yaa ngi génn di dee rek. billaay. te ñoom seen doom yi génnuñ kat. seen doom yi ñoo nga ca clim ya. ñun ñooy taal ventilateur. waaye seen doom yi clim lañu xam. kon nañu dimbale nit ñi te xam ne nekk président ba pare bu ëllëgee boo génne àddina yàlla lakk la ba nga xam, ndax la nga doon teg jaam ñi ku wax nga tëj. man mii coronavirus dong laa fi wax te dañ maa laaj. booba coronavirus baa ngi roulé. benn journaliste Maam Góor Jasaaka ne ma yaay maa ngi ñëw bu mu ñëwee ne ma coronavirus dafa am. léegi dama lay laaj ma ne coronavirus kay mënta am Sénégal ndax chinois yi dañuy lekk jaan
chinois yi dañuy lekk mbott chinois yi léegi dañuy lekk jiit jiit buy dundul moom lañu jël di ko xam jinax bu ñorul bu ndaw ni ñu jël di ko xam kon ñoom faaw ñu am feebar ndax jaan dafa am dangar faaw ñu am feebar waaye Sénégal ginnaaw lekkuñu jaan lekkuñu jiit lekkuñu jinax lekkuñu mbott lépp lu am poson ñun lekkuñu ko lu jën ak yàpp xar ak yàpp nag ak ginaar mën nañu si dimbale ñu dagg loolu dem ci ministre de la santé Diouf Sarr jox ko fi mu ne coronavirus amul seen Sénégal ñu woo ma brigade de recherche woo nañ la foofu waaw ne ma lu tax waxuma te Diouf Sarr daf maa waroon a may xaalis ndax dégg na ne sama yaay dafa gaañu sama papa dafa gaañu Macky Sall war a woon seetaan Diouf Sarr ndax bu dee benn fan sax defal naa Macky Sall lu baax ndax wër naa ko ba gis ko dem ne ko Ablaye Wade bu génne yaa ci topp waroon nañ maa rusa plainte waaye dañ maa plainte taaj ma brigade de recherche xale bu ndaw di ma enquête di ma kall-kale waaye am na ñoo xam ne kenn du leen laal ana fa mu nekkoon dem na ku ko déggati kenn am na ñoo xam ne kenn du leen toroxal Macky Sall daf maa waroon a jàpp gouvernement am jàpp ma waaye du ma dem di tarbiyu kenn di raamal kenn tey yàlla mi fi nekk di ma may sama bakken bii ma mën a yëkkati sama baara mën a xàmmee caméra bi jàkkaarloog moom ma lay raam du ma raamal kenn man séeréer laa je suis né noble am na loo xam ne kenn du ko def ndax lan xaalis bañ ci doon xaar léegi fu ñu mujje ñi lekkoon ci xaalisu corona bi yëpp kaay ngeen wax xaalis bi fa mu dugg wallaay fantasino seen biir te toroot xol nañ ma ca man te man la ma wax aay dañoo waroon tegal Diouf Sarr intégralité bi mu xool li tax ba fu may waxe ne loolu du am Sénégal loolu rek lañ jël dag ko jox ko mu def ba mu defee conférence de presse billahi lazi la ilaha illa huwa laa wax ne Diouf Sarr man lay waxal ci la fii waa kii di ñëw waaw waa brigade de recherche bu Colobane ñëw kenn ki xam naa ko mu woo ma ne ma ñu lay woo ngay daw ndekete commandant ba woo na ma maa ngi woon ca kaw di may samay xar ay lekk bi ma ñëwee kooku bi mu ñëwee ne ñu ngi lay woo jotuñu la ci laa xool sama portable gis numéro commandant ba ma rappelé ko woo ko mu ne ma woo naa la jotuma la ma ne ko barakati laa ilaha illallah dama nekkoon ci kaw di may samay xar ñu lekk fa amoon ay xaal ak ay affaire ma rek ko ma koy jox samay xar mu ne waaw dama laa soxla ñëwal kooku bi mu waxee ndax dama ko indi ku ne commandant woo na la jarul may ex ma ne ko exil da ngeen bind convocation ci turu Selbé Ndom na ñëw yéegal nga ñëw ragaloo loolu lu may ragal lu ma wax man jaayuma dorog jaayuma lu ñuy fóon di xëm jaayuma yàmba waxoo lu ñu warul wax jaayuma sàngara tooñu ma kenn yàlla may xam-xam ma wax ko nit ñëpp xam ne kii yàlla may na ko xam-xam te xam nañ ki nga xam ne moo leen jiite di président de la république Macky Sall doomu Kumba Timbooji tabaarakallah ma wax ko loo xam ne da koo teg bët war nañ maa pelente man nii gumba kay soo ko saraxul ba kook yelwaana wallaay kon dégg ngeen ko macha allah xam naa rek dañuy des ak moom ci li nga xamante ne moo di wàllum politique si Macky Sall moomee sax président de la république la ñuy des ak yow ba mu décidé ne dootul nekk rek li nga xamante ne moo di njiitum Sénégal dafa daal di tànn rek kenn mu di Amadou Ba premier ministre ngir mu wuutu ko candidature boobu nan nga ko gisee ndax gis nga ne Amadou Ba mooy nekk ki nga xamante ne mooy topp ci Macky Sall. waaw xam nga Macky Sall loolu moo ko gënal képp ku mën a toppaat ci kawam ku dul Amadou Ba ñoru ko ndax doyalul ci réew mi waroon naa def 3e mandat affaire Sonko bi ñëw xale yi ne du fi def 3e mandat bay taal dëkk bi di toj Auchan yi di yàq société jàmbur yoo xam ne Macky Sall joxu leen ko looloo tax mu taxaw annoncé ndax bu taxawoon annoncé ne moom day def 3e mandat dëkk bi dañuy toj ndax gars yi commencé woon nañ préparé woon nañu taal dëkk bi gis nga bi affaire yi amee samay fauteuil salle bi nekk ci suuf damaa dindi bagage yëpp rangale fauteuil ya tëj salle ba ndax damaa bañ a ñëw ndax man ku ma laaj damay wax li nga xam ne man moom laa xam mais Macky Sall bëggul keneen toog ku dul Amadou Ba bu ko defee muy 3e mandat nga xam ne day nekk ci Amadou Ba ci wetu Amadou Ba di ko diriger naan ko defal nii ndax dafa am ay nimse maanaam loo xam ne da koo def ci biir xolam pour def ko ci Sénégal te loolu mënagul a yegg mu doon ñaan pour ñu bàyyi ko ba mu amaat beneen mandat mais gars yi affaire Ousmane Sonko yëngal ba gars yi mënatuñ ko
te nanguwuñ ko. Kenn ku nekk di wax naan boo amee 3e mandat dinaa taal, ba di ko wax mu taxaw ne moom du def 3e mandat. ci la jël nag Amadou Ba teg ko pour Amadou Ba nekk candidature. waaye ki ci toppoon ki ma gisoon di ko wax ak sama taraay bàmmeel te yàlla rek tax, te xam ne maa ngi dund tey, waaye yàlla rek moo xam ni yonent bi demee, Cheikh Ahmada Tijani deme ko, waa kër yonent bi deme ko ki saxaabaam, Serigne Touba mi ma jébbalu deme ko ki ak i doomam ak i mbokkam, waa kër Seydil Hadji Malick gi nga xam ne sëñ Moustapha Sy ma ci dugal, barakallahu. man it bis dina ñëw dinaa dem. kon lu may wax rek dama koy teg ci dëgg, teg ko ci yoon. waaye maanaam Macky Sall, maanaam Karim Wade ma waroon topp ci ginnaawam. Amadou Ba mii nag di musumaa def dara, musumaa dégg Amadou Ba tudd Selbé. Amadou Ba waxul ba gémmiñ nga xotteeku. Amadou Ba doxul ba ràpp, waxam sax bariwut. bi nit ñi gisee mu def Abdoul Mbaye ministre, premier ministre, boobu moom man maa ne damaa gis jigéen jege ko. ci la teg Mimi Touré. Mimi Touré jóge fa mu teg Boun Abdallah Dionne. ba mu génnee Boun Abdallah Dionne tegaatul ministre rek lañu war a xam ne na Senghor defoon Abdou Diouf noonu la defal Amadou Ba. looloo tax mu indi Amadou Ba teg ko fi pour jël nguur gi teg ko ci kawam. Amadou Ba nag li tax affaire am dina neex, maanaam biñ ko tabbee rek li tax amul coow amul xeex, maanaam dañ koo wicc ndox. dama gis ñu tibb ndox ñu wicc ko, moo tax affaire am sedd. waaye bu Karim Wade ñëwul, Amadou Ba baax na. Amadou Ba saagawul nit, Amadou Ba xeexul, Amadou Ba xuloowul. ñun képp ku mën a toog am suñu yërmande ba tax benn carotte fanweer bii mu dañ fi, benn yaboy 300 bii mu dañ fi, coof bi kilo ñaari junni wala junni ak juróom benn téeméer, maanaam mën fee dëñ. ñu mën a dem suñu marché def suñu mbaxalu jën wala suñu mbaxalu yàpp, ñun daal kii nañu. kilo yàpp 4500 fi mu ne ñii lekk yàpp bëreetul. ginaar buñ la jaayee benn bu ndaw 3000 nga yuuxu. boo yoree njaboot war a togg ñett wala ñeent foo jëm. saako ceeb bu njëkk ba 3 junni yi manqué woon na, léegi saako ceeb 4 junni ak nangam. ñun daal ku ñu am ku ñu dimbale, suñu doom yi am liggéey, maanaam dund bi wàññeeku, ñun man damay ànd ak yow. ndax bañu ma kenn doon président, Ousmane Sonko keneen ak keneen, ñun nañu am, parce que faaw ñu am njiit. cay dégg cay jamono yonent bi balaa moo ñëw am na ñeneen ñu fi nekkoon. Adama ak Awa moo fi njëkk, yàlla mooy jiital ay nit. kon maanaam man Selbé bañu ma kenn. waaye candidat yi dañu bëri diggante ki ci mel ni Sonko, Karim Wade, Amadou Ba. Selbé kan nga gis ne dëggantaan moo war a toog. déggoo li ma la wax, moo war a gagné élection yi. Karim Wade moo waroon topp ci Macky Sall, ndax dama ko gis mu yéeg ci palais bi di gestu askan bi. Karim Wade ci boppam laa gisoon mu yéeg ci palais bi di gestu askan bi ba ma ne kii de bu doonee président dina am yërmande ci nit ñi. xaw ma nag, ndax man li may gis rek laay wax. su nekkoon damay dem ba damay fale du ma fal kenn, man maay première sénégalaise boo xam ne damay toog ca palais ba di diriger. man bu ma yàlla defoon présidente de la république, ci kattanu yàlla chômage dootu amati. moom laa njëkk a reyante. hôpital yi nga xam ne malade yi dañuy dem duñu am fuñ tëdd, duñu am ordonnance, damay importer ay garab yu jóge bitim réew, yokk hôpital yi. dof yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd, maanaam malade mental yi, suñu mbokk yi nga xam ne gënuñu leen ci dara, ndax tey su ma dee woon ab dof génn àddina, boo ñëwee fekk woo fu ñu suule mënoo xàmmee kii bàmmeelu Selbé Ndom la wala bàmmeelu dof bi, nii président wala ministre wala keneen. ku ci dee ab dof dee fekk woo rob ba mënoo xàmmee mukk bàmmeelu dof bi la wala bàmmeelu président bi la wala bàmmeelu ministre la. te ñu ngi leen di sàggane. taalibe yi nga xam ne dañoo jóge ci dëkk yi ñëw di yalwaan, sama kër gi day fees dell. kon dinañ leen utal benn centre boo xam ne fa la ñuy nekk, ubbi leen ay daara di jàng, fay ñoo xam ne dañ leen di sang, fay ñoo xam ne dañ leen di fóotal, duñu manqué dara te dinañ jàng alxuraan di dugg seen bopp. dof yi nga xam ne ñu ngi taxawaale aussi war nañ leen tabaxal ay centre, ndax réew mi nee na la am na xaalis. ñu war leen na tabaxal ay centre yoo xam ne dañ leen ciy def, ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi, kenn ku ne ñu ber la tubaarikàlla di leen toppatoo.
d'accord voilà. ci noonu sax est-ce que mën nañ xaar que ne Selbé Ndom dina mës a nekk candidate parce que gis nañ ne fii am na ay candidat jigéen yoo xamante ne fas yéene nañu dem tamit jongante ci élection yi te comme yow am nga yéene génne Sénégal ci gutta gi nga xamante ne loolee lay dund est-ce que mën nañ xaar sa candidat bien sûr xam nga man sama lépp ndigal la sama lépp ndigal la bu ma ko sama borom ndigalee rek dinaa ko def nee naa la génn bi interview bi ngeen may jël nii mën naa toog ay weer duma wax soo ma wooyee dama naan la déedéet waxuma waaye benn instant su ma gisee caméra yi tiim ma lamp yi tàkk damay xam ne journaliste yi ci semaine boobu dinañ ñëw man sama lépp ndigalu yàlla la waaw suñ ma digalee ma wax waaye loolu moom yaakaar naa ne billahi wallahi watallaahi am naa expérience bi am naa fit bi te am naa xalaat bu rafet ndax am naa yërmande parce que tey jii li tax aw ma ci ñaari kër aw ma ñetti kër dama daan jël 2 millions def ko sama pochette jigéen ñu biir yi nga xam ne dañoo ëmb te amuñu luñ demee hôpital dama leen ci daan jox ñi am cardiaque am ordonnance amuñu luñ ko jëndee ñi am cancer ñëpp ba ci ñoo xam ne dañoo génn àddina ñu bëgg leen a delloo seen dëkk te maanaam amu si ay mbokkam amuñu possible damay jël bus màggalu Tuuba damay jël ay bus yenn saa may yóbbu 5 millions wala 6 millions duma ci indaale lu mat 400,000 duma am yéene ki sama réew moo tax aw ma ñetti kër aw ma ñeenti kër benn kër bi rek laa ci am waaw mais bu nekkuloon lu ma doon joxe maanaam koor gi oto yi buun boo fa taxawee dañoo dem ba ne arrêt Selbé ñëpp maa leen doon jox duma dogoo sama biir kër ci mbedd bi laay dogoo parce que damay kar nit ñi di leen jox café di leen jox mburu boo xam ne dañ koy beurre ak chocolat tubaarikàlla yenn saa ñu defar ngalax boole ko ci xale yu góor yi ñooy jël ay cafetière di daw di tal dàqi oto yi jigéen ñi yore mburu yi def ko ci saako ñee yore ay ndox man bu ma sañoon ci loolu rek laay dox kon tey ji bu ma nekkoon présidente de la république bu ma ko yàlla tabboon ci kattanam ak mbaaxam kon kenn du mer ndax du ma toog ca palais ba rek samay gàddu koor nekk di ma xaar su ma génnee ñu escorté ma déedéet su boobaa guddi laay rocceeku dem ci ay zone yoo xam ne xam nañ ne fii soxla nañ dara ma defar ko macha allah kon dégg ngeen ko nañu xaar wala sax di sakku rek mu doon président ndax li nga xamante ne sax loolee la ñuy dund dëkk bi mën a changé waaye dañuy des ak yow foofee nga xamante ne sax ñu ngi jëm ci li nga xamante ne moo di ay élection présidentielle Selbé Ndom naka nga gisee élection yi war a ñëw na ñëw ak jàmm rek xeex bañ a am xuloo bañ a am gisoo ne day tàng élection yu tàng élection dara mus cee sedd nag parce que ñi bëgg a nekk candidat bari nañu keroog rek sëñ Moustapha Sy mi ngi ma invité Grand Théâtre moom ki mu tabb Aliou Amadou bi nga xam ne sëñ Moustapha Sy bëgg na mu doon candidat moom xam nga sëñ Moustapha Sy la waa Pire waxoon ne mooy doon président moom mu dem jox ko Aliou ba Aliou ñëw Grand Théâtre 2000 places ci fees te ñi nekk ci biti ñoo ëpp ñi nekk ci biir vraiment ñëpp bëggoon a dugg mu fees dell vert blanc yi couleur àjjana yi tubaarikàlla fees dell maanaam man tey jii bu ma demee bay voteel ci ndigalu sëñ Moustapha Sy man kooku laay voteel ndax sëñ Moustapha Sy daf maa féete wàllu baay sëñ Moustapha Sy féete na ma wàllu mag sëñ Moustapha Sy si àdduna bi ginnaaw yàlla yonent bi ak samay waajur yuy dem mooy sama kilifa lu ma sant dama koy def lu ma tere dama koy bàyyi ndax yërmande gu mu am ci man ndax yëg gu mu am ci man moo tax man tey jii su ma demoon bay voté Amadou laay voté moom ngay voté waaw moom laay voté waaye gis nga ne élection yi mën na am si dal si jàmm ak salaam waaw man loolu laa bëgg man tey su ma gisoon loo xam ne su ma ko ci defee yàlla wicc ci ndox mu set dama koy def parce que man utuma beneen réew nee naa la musuma dem fenn musuma dem France musuma dem Italie Allemagne Belgique wala musuma dem Europe Makka rek laa dem def escale Nairobi def escale Côte d'Ivoire sinon Arabie Saoudite laa dem wax dëgg yàlla bu ma sañoon nag maanaam sama Sénégal rek laa am.